salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñ farlu tey nag ñu ñëw ak yéen ci Tektal TV solidarité ñëw ak yéen ci lu am njariñ ñëw ak yéen ci lu spécial ak ko spécial kooko di kañ tur bi dama koy wax ba pare am ñu bari mere ma te duñ comprendre waaye mi ngi tudd Mouhamed Mansour Mbaye maa ngi nuyu Alaaji Mansour Mbaye yàlla na fi yàgg te wér bu baax a baax ak képp koo xam ne que ci mag yi aar bi lan nga yàgg fi te wér mais Mouhamed Mansour Mbaye bu ma ko waxee du ngeen ko xam mais ni mu tudd nag balaa ngeen may mere dama koy wax Lafagne VIP Lafagne VIP tur bi nag dina diis lool ci dégg-dégg day mel ne am ma yar am ma teggin am ma orma am ma sutura waaye lépp moom ma ko sant ci moom la te noonu lay wuyoo Lafagne VIP Lafagne VIP na nga def. salaamaaleykum. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm bu baax. yaa ngi ci Tektal TV. waaw di jaajëfal waa Tektal TV bu baax. ñun ngemb kuréelu liggéeykaay bi. voilà di bëggee waa Chemax. waa Chemax ñoom Babis. ak ñoom Xaadim. man moom mooy soog a tàmbali moom damay ay jàmm yooyu dama ci nekk fin bi nag ban tàng jër ba pare nag ñu gërëm ñoom aas ñoom taal ñoom roqee ñoom seex ñoom ñëpp ñu ñëw foofu mais fi ne dina ñëw ci ay duwaage weesu bàyyi deena nag li waral nga wax loo ma Lafagne bi ba pare ba ma wax ko fi nekk ñu bari mere na ma ku ñàkk teggin ki di woo Lafagne ba pare foofu ma fa jëlee temps du baax moo tax na ñëw rek attaqué mbir yi non mais foofu doo fa wéet du ma fa wéet man maay Lafagne bi yow yaay Lafagne bi mu ngi nii wax loolu moom doo ci wéet ndax Lafagne du ma ci baa wéet ngi nii toog loo ci wéetee luy Lafagne Lafagne baa ngi nii toog kon Lafagne original nga saa gisoo lii Lafagne original kay ok mais am na foo Lafagne kon waaw am na foo Lafagne kay mais Lafagne bi moom original la original yeah dëgg du neex léegi da nga ne Lafagne VIP lan mooy Lafagne VIP mooy lan mais VIP mooy lu nekk au top au top waaw parce que dafa am loo xamante ni maanaam tout le temps dama koy wax Lafagne da nga koy wax ñu naan la comme Papa Thione woy na ko fi Thione Seck ñu ngi koy nuyu bu waaw baax comme Papa Thione maa ngi koy siyaar bu Papi baax Sané ak Ousmane Senghor ak ñëpp moom ci boppam moo toog ni ma lii ngay wax de yow rek yaa ak sañ a wax ndax man ba ma ko fi wooyee am naa ci problème bu rëy am nga ci problème bu rëy mais man kenn du may ni problème waaw lu tax non lu tax ñu may nii problème maanaam dafa am fu Lafagne bi tolloon ñu am fu ñu jëloon Lafagne dëj ko fa man ma ñëw jële foofu moo côté ñoom yolaan ak yooyu daal waaw ci ak maanaam ndimbal. yalwaan taxaw ci feu rouge ñaan dimbal man Lafagne dama koo jële foofu te daf maa dab maa ngi sant Daf laa suñu dab. borom bu baax nan la dabee Lafagne bon accident la woon accident 2017 laa defoon accident moto accident moto après ma Lafagne baar bokkoo ci ñi doon dawal di reewantu yooyu noonu dawal moto yi parce que am na ñuy dawal moto yooyu noonu di déranger nit ñi kuy wuy téléphone wax lu ko ñor dootul dégg di leen wax ne loolu ku koy def baaxul parce que koo romb mi ngi séentu foo war a daanu di la móolu te boo daanoo au lieu que ñu ne massamee ndokk la ni wax kon loolu moom amul njëriñ te doo ko def tamit gel bu la nobul nob la docteur fan la jël xaalisam jox la ko du ko def baatub gérée la rek baatub gérée la nag njëriñ nekku ci gérée yi nga doon dégg xaaj bi dee nan fàttu ji nan tappet yi rek ñooy dund kon nit affaire de gérée amul njëriñ nit da ngay def logique def lu am njëriñ def loo xam ne que mais loo xam boo ko defee doo ci am xaalis gel bu la nobul du la ci nopp doo ci tukki duñ la ci fan doo ci am tiyaaba mais te boo ci gaañoo yaay perte te kenn du la wax duñ la yërëm ndokk loolu amul sens kon nañu def lu am njëriñ mais yow foo woon ba Lafagne fekk la waaw man moom wax dëgg yàlla doon moon nit koo xamante ni genre amoon naa xadar mais pas di dawal ci ay tali di dof loog yooyu yëpp dof yooyu ku koy def aussi na nga ko bàyyi parce que amul sens voilà nit ñi dañuy xaar tout le temps nga nekk ci safaan te boo ci nekkee aussi voilà di nga ci wéet quoi accident bi nan la demee 2017 ban weer ci 2017 le 15 août la woon jour 15 août maanaam déjà boo waxee 15 août rek jour caaxaan la de waaw dañuy foog ni da nga nekkoon ci caaxaan te sama yaay moom ma yónnoon pour ma yóbbul ko natt fan ci benn kër foo jóge woon ak foo doon dem dama suñu kër laa génn seen kër fan la Thiès Thiès waaw nitu Thiès nga waaw nitu Thiès nga waaw nitu Thiès la Thiès la laay dégg temps yi moom mais lu wax dëgg la léegi di leen wax kon léegi temps yi comme Thiès tuuma topp na leen ku dëkk Thiès boo xëyee rek dóoral téeméeri astaghfirullah waa Thiès gépp di ko def xanaa boobaa nag li sikk ci Thiès dinañ baax li baaxoon ci Thiès moom ñoom ñu def ñaar téeméeri astaghfirullah rek bu ko defee
ñee yóbbaale ñi ci des nitu Thiès doon jàmm ak salaam. man nag kaf beeg ree bi neex na trop mais ëpp na nag. man xam naa ñu baax ñu dëkk Thiès de. man benn ngi nii. am na ku ñuy wax gisatuma ko kooku Xiila Dieye la tudd ak Abdoulaye Dieye ak ñoom seen rakk ak seen Nafi Ba seen ñooñu moom nitu Thiès lan yu baax ñu ma xamoon. am na Iran Ndaw bi sax nitu Thiès la defe naa xam ma. waaw nitu Thiès la mais tuuma boobu noonu koy lijjantee. mais man nitu Thiès laa te damaa baax. ah doo war. non du ma war. au contraire man la ñuy war tout le temps. nan lay war. barke Serigne Thiès dégg naa Sadio Mané bi mu ne bàyyi na dóor penalty sax waxaatul fenn maa ngi koy commencé waat dafa dem ba Thiès di ko fa dóore ci yàlla bari sutura ba mu dugal ko sax bon man nitu Thiès laa mais nitu Thiès boo xamante ni. dama xam li ma bëgg am jom. am fulla mais tuuma bi topp Thiès dëgg la wala du dëgg loolu. bon. seetlu nga ko fa daal ba nga fa nekkee ak yooyu. bon Thiès ay borom baax a fa dëkk. déedéet waaw li ñu wax kon tuuma la. waaw xëy na c'est que xam nga politique. beneen facette la. beneen facette la. waaw politique moom amul nitu Thiès amul nitu Kédougou amul nitu Kousanaar. amul nitu Dakar. politicien maanaam du la wax lu méngoog la muy def. ah ñoom ñëpp ah. waaw bari na ci nag barki Serigne Saliou bari na ci lool. mais suñu waa ji Idriss Seck jàmbaar la. Idriss Seck jàmbaar la. waaw Idi moom bu daa mel ne yoon. parce que kenn ku ci nekk tey di nga ko ŋàññi waaye ku taxawoon position ba mu taxawee état dafa neex. gars yi nañ génn ci yi ñu ne nii. non man sax benn affaire laay wax ci côté Idriss Seck man xam lan laa gëm man damaa gëm bépp nit bu mu mën di doon ak looy wut mu jaral la nga sonn ci parce que tamit wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne que ñaata at a ngi ñu ngi lijjanti roi des arènes mënuñu ko jekku buñ ko amee da nga leen koy yéene nit tamit buy yëtu bu mag bi bu jotul ci bu mag bi jot ci bu ndaw bi man dama bëgg nit buy wut lenn mu koy am mais Sénégal yi dafa am ñoo xam ne que nit buy sonn da leen a neex di sonn sans résultat nag neexul yaa ngi lijjanti ba sonn boo amee buntu nag man de wax dëgg yàlla Idrissa Seck lekku ma ñaar dërëmam ŋàññu ma ko tagguma ko doguma la waaw ci man daal bu mu lor réew mi rek waaw ci Sénégalais dafa bëgg nit kuy sonn kooku ci loolu laay dikkalee tàmbali sama waxtaan quoi parce que réew mi dafa metti trop dafa metti te gars yi bëgguñu kudul ku ñuy yërëm billaahi te bëri na ci ñoo xamante ni genre dañuy ñëw ci yow dama laa bëgg dama laa liyeglee dañuy pour xam si dañ kumpa sa situation de vie moo tax mais dimbali gi am na fi nag am na fi waaye bëriwul te bu bëree it ngis sa la tax ñu koy def parce que dama nekk ci liggéey boo xamante ni maa ngi ciy gërëm waa Chemax dama ñëw proposé leen sama kii sama projet ku ci mel ni ñoom grand Babis nu mu sant Sow famille boo xamante ni démb rek maa ngi koy wax quoi parce que man xanaa dinaa ñëw ci sant ak ngërëm gi dama bëgg ñëw léegi ñu àggale ci maire bi yónni la nga jóge fan ci Thiès di dem fan waaw bon sama yaay dafa ma yónni may dem di yóbbu natt bi léegi bu ma demee di yóbbu natt bi après ci laa tase ak benn taxi moto bi nga yoroon am na frein moto laa yoroon am na frein moto bu màggat la wala bu bees moto bu bees sax la parce que man ci loolu laa doon business quoi lan dawal Jakarta non du Jakarta Riner 180 la woon comme xam nga moto boobu ku ne xam ne ni mu gaawee ku ci def guddi la woon wala bëccëg guddi la woon ay vers 21h 22h yooyu da nga supporté woon kenn wala supporté woon non kenn man kese maa doon dem léegi taxi bi noonu la def nga dem bon taxi bi dama génn ci ginnaaw benn camion ma daal ñoo ji dama ne camion ma génn ci ginnaaw gratuit waaw jàkkaarloog taxi bi quoi comme xam nga léegi bu ma jàkkaarloog taxi bi ñu bëkkante après ma daanu ci laa jugee toog nii xam ma def ma dara après ma gis sama tànk dafa lemu tourné xam nga yax yi génn affaire yi noonu après ma ni voilà quoi man moom musuma frégué ñeen kon yow ay jooy yooyu yëpp ay métti yooyu samay rangoñ fer nañ yàgg na waaw jox na tàkk du ma jooy doo jooy mais léeg-léeg action bu triste na la jooy la wala comme lu daw yaram des fois li may dund mooy comme ma nekk sama kër wala dara des fois nga yeewu léegi ñu xool avant noo meloon ay photo yow doon fii moom nit normal nga temps yi waaw léegi ba tey laa non bàyyi li ngay def tey laa gën a nekk nit normal waaye yow waaye luy nit normal yow amul lu manqué non instant yi miis ak genn waal rek laa yor miis bu ak genn waal mais nit normal la nit normal nga waaw ok waaw foofu laa bëgg ñëw ci côté la fa quoi cër bi lañ dagg rek waaw mais nit normal la tey laa gën a nekk nit normal ndax li ma mën a sam bopp ak li ma mën a jéngu tey ci àdduna mënu ma ko woon sax maa ngi doog a nekk góor yàlla mais est-ce que xam nga ne lii ma wax ni Sénégal yëpp noonu lañ koy jàppee comme pratique damay bëgg li ñëw ci kaw au lieu que ñu bañ di triser parce que bu nekkee suñu kër bu ab dof rombee dañ naan dof baa nga ne mais bu ñëwee ci télé bi dañ naan ku borom xel wéradi xel di ko rafetal quoi bu nekkee suñu kër dañ naan dëmm bu ñëwee ci télé bi naan ñi ni tooñ est-ce que comprendre man affaire triser yooyu laa bëgg
lii bu baaxul rek ñu jëlee ko fi parce que tey li indi wax bi nii Lafagne VIP nee na li tax muy xeex handicap baatu tubaab la boo ko waxee kenn du la indil benn problème mais boo nee Lafagne ñu ne la ku yaradi ko te Lafagne li muy tekki ci handicap mooy kii handicap ak wolof bi la ak français bi kese. kon ñun lin moomul mën nañ ko warmaal mais lin moom dañ ko jàppe tooñ loolu tax ma ñëwaat ci kon nit normal nga ak yu mel na parce que ku manqué dañu jàppe ne kiiwul mais ñu xool vidéo yi ma ne fii moom da ngaa nekk mat sëkk wala. waaw ba léegi damaa mat sëkk. yow mënoo génn ci cër yi. samay cër ba léegi dañoo mat sëkk. parce que sama cër. waaw léegi xaaral yaa ngi nii di ñëw Tektal TV léegi lan moo tax nga jël sens interdit ngay dawal nii. non mais lu ko waral gisoo maa ngi lay kaas nii sax. non loolu d'accord ak benn discipline la. parce que tey lu ma ci fekkoon tey man maa tooñ. waaw yàkkamti moo tax. mais loolu est-ce que yaakaaroo tamit ne comme li ma naan la nit normal bu manqué nga jàpp ne nit ñi dinañ la yërëm loo def dinañ la ci bàyyi tamit est-ce que tegoo ko ci contexte bopp. moo tax ma jaar sens interdit. waaw pour xam ne kenn du la wax dara. kii na génn ci mu ne waay. waay yow. man bu ma duggee foo xam ne nit ñi dañ fay ran wala dara bu ma yoree bekk wala ma yor sama appareil sax du ma nangu ko ma may. du la nangu ko la may. déedéet damay ran comme ñëpp. parce que benn jour gis naa ngay jël taximan bu réew mu mel ne da laa xeeb ci wàllum jël taxi bi mel ne. waaw léegi action boobu ñëwaatal ñu ci mu metti la. parce que dama koo ni. dafa am ku mu yab. mu yab grand ji bi maa ngi koy nuyu de passage. ma ni ko ba xam doo ma yóbbaale. boobu maa ngi ñibbi sama kër. lekkoon chez Max pare di ñibbi sama kër. chez Max bi nekk front de terre. waaw chez Max bi nekk front de terre. ci ñoom Cheikh Sow ak. waaw ñoom Cheikh Sow madame Sow ak waaw ñoom Asmaali. Roxe ak As ak ñëpp waaw. maa ngi siyaar ñëpp quoi léegi ma ni ko pour moom dafay wax dama koy wax pour mu yóbbaale ma. te boobu dafa xeeb sama poos. waaw comprendre nga. voilà quoi après noonu ma ne ko grand man boo ma yóbboo dama lay fay. après ci laa dugg fay ko mais bu ma duggee ci taxi bi gëmul li muy gis loolu moo neex laa ko wax. waaw. damaa réew de boo duggee sama garde nii. dëgg avant balaa mu lekk sa 2000 yi daj. loolu par la force. 2000 yi coûté na ko seer. da ngay jël kuure. jërëjëf Lafagne VIP léegi après choc bi ñëw 2017 faju bi nan la demee yaa faj sa bopp sa papa la faj sa yaay ana sa papa ana sa yaay. bon de passage maa ngi nuyu sama papa. mu doon papa ju am jom. parce que man bi ma feebaree li ma fajoo yëpp sama dërëm demu ci. ndeysaan. sama papa carnet IPM Sénélec c'est un carnet la Sénélec. moom moo faj. carnet la waa Sénélec ñoo ma faj quoi. ñoo ma jël en charge. sama yaay aussi maa ngi koy nuyu de passage mu doon jigéen ju baax. ak Serigne Saliou jigéen ju baax waaye billaahi. macha allah yàlla na yàlla yokk taxawaayam te may ko wér gu yaram quoi. jigéen ju mën a uf njaboot. amin après yow Dakar nga fajoo bitim réew wala fan. non maa ngi fajoo Thiès hôpital régional. maa ngi fajoo Thiès. ci ñoom médecin Thiès yi waruñu la benn yoon. ci ñoom am di genre. côté boobu nag boo fi xawee wax. damay ragal wax lu ëpp. parce que Sénégal. ñi nekk ci wàllu médecine beeg faj bi. nañuy bàyyi xel ci malade. parce que góom ci melentaan matt la dafa métti sàkkantu malade boo xam dafa ñëw urgence nga toog di ko ignorer ba keroog nga koy faj. man defuñu ma ko mais gis naa ñoo xam def nañ leen ko. ndeysaan donc gars yi nañ bàyyi. te yow taxawu gi nga am xëy na ñeneen amuñu ko. voilà parce que xam nga Sénégal moom képp doole da nga koy wan. dëgg du neex waaw. ok kon loolu moom message bu am solo la quoi ñiy faj ñu bàyyi xel bañ a négliger dara bañ a tuutal dee bañ a tuutal malade parce que tamit day dem ba yàgg a gis ku dee yàgg dem ba dund doon ci yow dara. mais ña lay indil nit ki ñooñu kooku ñu lay indil. moment boobu moo leen ñu miiraas seen bopp sax def ko ci jaral na leen ko kon moo tax bul xeeb soxlay nit ak jàngoroy nit léegi faju bi diire na ñaata at non. man sama lépp day gaaw. day gaaw macha allah man hôpital maa ngi ko def 28 jours. 28 jours diggante bi ma accidenté ak li ma fa hospitalisé laa fa def 28 jours après ma génn sama kër 3 séances la médecin bi doon ñëw di ma faj tout le temps di ma defal pansement après ma ne ko mu arrêté. maa faj sama bopp ba tane. muy tànk bi ak loxo bi. tànk bi ak loxo bi. xam nga lépp maa ko faj ba tane. ana taximaan ba moom. dama ko baal. waaw mais dawul. non ñëw na hôpital benn yoon parce que dafa foog doon dañ koy laaj pour mu jël ma en charge. léegi bi mu ñëwee hôpital benn yoon boobu fekk na daggaguñ ma parce que man def naa hôpital 13 jours ñu doog ma amputé. moom bi mu ñëwee sama papa la fekk ci buntu bi sama yaay moo ni ko sax kee mooy papaam waajuróom bu góor après bi mu ñëwee sama papa daal ni ko non garaawul
man fi may liggéey ñoom ñoo koy jël en charge parce que carnet IPM lañ yor. ndeysaan comprendre nga. parce que sa papa tamit ku gëm yàlla la bu doon papa yu tàng yi balaa ñuy wax dara mën nañ ko ngad tël wax yow man mi mu dal kay bu ma gëmee yàlla kay ñi ci des waaw moom famille bu gëm yàlla la quoi moo tax am na famille yoo xam ne ko mooy loolu après noonu bi mu ñëwee sama papa ni ko graaw dañ koy ma jël naa ko pris en charge li ndogal la woon affaire noonu mais ni mu ko defee après moo ñaaw parce que boo ñëwee ñun la nit ki jël nañ ko en charge kooku 1 an après man maa ko romb ci buntu këram ak samay beeke sol yére wolof demoon ci xew ñëw taxaw ci kanamam ni ko diw man la diw mu daw dugg biir këram seen waa ko ñoo mujj génn daal ni kii ku mu joteel ci mbedd mi parce que dafa dugg ci biir kër gi di yuuxu di jooy ma ne ko man nga fëloon jour 15 août lii ak lii Amari Mbaye jaxaaw la dëkk xam naa ko comprendre nga bi mu ñëwee bi ma defee état yàlla may na la mën nga xàmmee de bu baax lu tax dama xàmme ku dagg sama tàng lu daggulu sama tàng guddi quoi waaw léegi bi ko sa mbapp waxee loolu moom ci la gëjee hôpital te boobu kenn daggagum moom donc yëgul ni woon amputé nañ ma 1 an après man bi ma ko rombee ci buntu këram mu toog ci laa ko expliqué ni ko lii ak lii li nga def dafa ñaaw léegi mu daw dugg kër ci laa ko gëj gisaat ba léegi seen waa kër bi ñu génn dañ maan non garaawul demal rek parce que mais xam nga kër ga moom boo ko soxlaa fekk ko xam naa ko kooku dëkk nañ bi yàgg xam nga di wax aussi borom taxi yi ni leen ba ñi nekk ci tali bi nañuy bàyyi xel ci ñi yàpp parce que kooku du nit koo xamante ni il était tout le temps lucide da doon jël ay affaire xam nga te loolu baaxul waaw taximan da doon mandi waaw voilà da doon mandi quoi gis nga man yàq nga dërëm en direct sax waa kër ga comprendre mais dara parce que jaar nga ci tur yi bàyyi xel ci client yi ñu yàpp waroo di yàpp client ba pare di mandi di jël ay affaires yoo xamante ni stupéfiant la dalay yàqal après sa àdduna nga yàq àdduna doomu aadama di leen wax tamit même guddi kuy toog ci mbedd bi nii ngay bàyyi xel oto yi ngay gis oto yu bari particulier yooyu noonu gars yi ay mandikat a koy dawal da ngeen di ñaaw njort mais boo toog di werante ay Barça ak Real ak yëpp bàyyil xel ne lu ne mën na xew parce que ay dafay dawal guddi gi lu ci ëpp moo tax temps yi contrôle bi bari guddi gi noonu bul rafet njort na kii mën naa dawal de ñàkk a mën a dawal ak mandi di dawal màgg di dawal ak lépp a ngi ci biir daal ak ami problème di dawal tamit mi ngi ci dëkk bi quoi mais nga dawal ci taximaan yi tamit camion yi tamit mën na nappaate de ci kaw teg non Tektal TV nga léegi neex léegi nag xam nga lu ñuy def léegi mën ngaa dawal moto ba léegi waaw bay dawal moto ba léegi waaw bien sûr léegi xaaral ma indi benn image fooy dawalee vélo yow parce que da ngay course loolu ba laaj ñi kii sax course bi ngay def nii kii fan ak fan ngay ciy dem Casamance ak fu ne waaw compétition bi da nga ciy gagné xaalis wala Ziguinchor dem nañ randonnée dawal Dakar Ziguinchor Dakar Saint-Louis aussi Dakar Saint-Louis comprendre nga mais da ngeen di am sponsor yëpp parce que gis naa yi ngay sol na parce que aussi xam nga dafa am loo xamante ne tey jii nii ci état bi laay waxal état bi laay waxal parce que gis nga nit ku nekk ak la mu mérité ak la mu yelloo Sénégal état bi dafay def benn fausse note mooy xamalan ñi nekk ci Auchan yi di liggéey ñi nekk ci bus yi di liggéey loolu place su ñi am handicap la ok à l'étranger boo ko laajee sama benn grand bu ñuy wax Babis Max moom dina la ci wax dara dafa am ku nekk ak sa place parce que bu ñu jëlee ñi nga xamante ni ay liggéeyu toog la maanaam liggéeyu toog ku am waay laago moo fa war a liggéey Auchan yi bus yi mais ñi am waay laago ñoo ci war a liggéey moo tax amuñu place tey jii nii parce que handicapé yi ne ci mbedd mi di yalwaan koo ci jox tey jii nii handicapé bari di ko tudda dama la yow del waxal lafañ waaw lafañ ñi ne ci mbedd mi laa la wax waaw koo ci jox tey jii ñoom ñëpp wecc rek la ñuy def ndax koo ci jox dara ni ko wecce mu wecci la xam nañu xaalis dafuñu gën a jàppale mais pourquoi pas ñu jël leen dugal leen ci bus yi ñu liggéey ñi nekk ci biir bus yi borom ñaar tànk yooyu wuti lu ñu def wuti leneen mais nañu wuti ji leneen lu gën a handicapé ñu jël leen placé leen foofu parce que c'est foofu mooy seen place boo demee à l'étranger da ngay gis entreprise yu mag yoo xam ne da nga fay gis handicapé yi dul jeex ay trisomie ñoo xamante ne ay mongol handicapé ngay waxaat ba léegi te loolu ngay xeex de non mais Europe laa wax moo tax man la handicapé mais fii la fa ña fi xew dina ci nga ne yaa may dégg dama la boo demee Europe handicapé yi nga xamante ni comprendre nga ñu ci bëri ñoo nekk ci Auchan yi ñoo nekk ci supermarché yi mooy maanaam ñi am trisomie ñi am yenn handicap yi comprendre nga ak benn pourcentage boo xamante ni par fin du mois dañ lay fay état daf lay dédommager mais ñun comme amuñu loolu mais tamit nag nañu jël ñi am handicap yi ñi am lafañ yi ci réew mi waaw ñu dugal leen ci yooyu ñu liggéey moo gën ñu bàyyi mais tamit am na lafañ yoo xam ne tamit xàmmee nañ xaalis nii mais boo leen bëggoon a bind loo tuuti bor bi nii la demee xamuñu nu ngi koy bind parce que jànguñu alxuraan jànguñu mu jëm gauche jànguñu mu jëm droite waaye du sax yaa ngi ni di wax ak sama jabar est-ce que dégg nga français yow
man dégg naa français. ah. est-ce que dégg nga allemand. waa de dama la ba xam dégg nga français yow. man damaa jàngi alxuraan. déglu ma déglu yow français ngay kaas. dama la ba xam yow. déggoo li ma la wax de français ngay kaas. dégg nga français yow. déggoo li ma la wax dégg naa français li ma man waaw dégg nga xam français bi ma dégg. xam nga kon déggoo français. non waaw dégguma ko. français du li nga mën. français dama fu mu toll. déggoo li ma la wax de taxawal yow da ngay xeex baatu handicap baatu français lay xeex babis. waaw non ba pare bëgg koo dooleel du ma ko def. non mais non attends. yow yaa ne nan bàyyi baax wax français handicap di wax lafañ. de dama la. parce que wolof la di wax de. xam laa la da nga ma ni. handicapé yi. waaw fi ñu nekk am na ñoo xamante ni mënuñu bind mënuñu dara. lafañ yi laa waaw lafañ yi man la yow. waaw man la yow. xam nga tey yaa ngi ni dégg. yaa ngi làkk allemand. déggoo li ma la français bu baax. déggoo li ma la wax de langue ak métier bokkul. il faut nga comprendre dégg français taxul nga mën a liggéey. man la liggéey langue ak liggéey. sa waay waaw sa waay langue ak kii baax na ñaata. man la maanaam yow anglais kii bi ngay laaj. non dama laa bëgg a wan ne la il faut danoo nekk dëkk boo xam ne que am na ñooñu jànguñu mu jëm gauche jànguñu mu jëm droite. waaye formation ak am léegi loo xam ne bu njëkk. waaw autant ñun ci sama ñoom ay nijaay ak yooyu bu ñu daan jàng. yaa may dégg formation yi léegi bu njëkk da ngay gis formation 6 mois. loolu da ngaa gis nit jàng ko 6 ans. wax léegi d'accord naa li nga wax mais dama la bëgg a wan ne la ci biir lafañ yi du ñëpp a mën a liggéey ci fee. am na lafañ yi bu ñu leen wutalee liggéey ñu am liggéey. d'accord naa ñu wutal leen liggéey de. mais bëgguma xaalis rek la ñuy def ak encaissé. waaw loolu moom mooy seen liggéey mën nañ ko bu baax lafañ yi encaissé rek ngeen def ci feu rouge yeeg. léegi yow li nga liggéeyagul ci lafañ yi lan la lu ñu teg bët. bon li leen jëriñ waaw. lafañ yi maa ngi ci nekk di ci liggéey. comprendre nga. ñaata lafañ nga tax ñu bàyyi yolaan. man bëri nañ de. bëri nañ waaw. am na ñoo xamante ne maanaam ci stade boobu lañ doon jëm sax mais maa tax ñu dévier. toog seen kër yi jàpp seen jàmbur uuf seen njaboot ñi nga xam am nañ ci njaboot ñi nga xam amuñ ci njaboot aussi. voilà ñu ngi ci seen jàmm quoi. parce que moo lafañ man rien que ma bañ a def benn acte ma bañ a def benn geste toog sama place. nga dégg lafañ rek. da nga naan mais kii la moo tax muy wax lafañ tur bi rek dimbal la. parce que bu njëkk saaga ndey la woon. parce que boo gisee. nit ki nga xool. lafañ VIP ni kii la moo tax muy wax boppam lafañ. kon yow mi am lu la metti comme kii moo sañ a taxaw di wax boppam lafañ. li nga xam ni maanaam du tur boo xam te ni dañ koo jàppee lu jekkul. moom mu koy sañ a wax boppam. di nga ni kii faalewul dara kon yow tey boo xam ne tey dara la metti doo ko faale. yow bari na lafañ yu la ci kontaan ci loolu waaw maanaam di wuyoo lafañ léegi normal. lafañ yi instant yii maa tax dañuy lëmbal dañuy def lépp. dañoo réew léegi. billaahi su kon soxlawul dara yërmande lafañ ñëpp laa réewal fi mu ne dama leen réewal yóbbu leen man lafañ gi laa yóbbu ci beneen level. man kese la biir Afrique man kese la biir Sénégal. biir Sénégal léegi dama bëgg xool léegi li tax nga ne lafañ warul yolwaan warul toog xaar ñu koy dimbali warul tuutal boppam kenn waru ko tuutal ñu dem xool fi nga jaar ci yenn action ak course bi yépp ñu dem ñëw.
léegi fii gis nga ngay course fii jël nga pay yëpp yaa jël pay wala. Man des fois gars est-ce que dañ laa rus tamit bàyyi la nga raw leen wala. non ça va dama lay dugal coup de. waaye ban déedéet mais xarañ kii kay laa bëgg a. toog ci vélo di pédale laa jom moo koy def. jom amul lafañ amul dara. góor kese nga mën a doon. parce que man damay toog di waxtaane yow nga ne da ngaa gëm ne àddina gisoo ko la fi ëpp jom àddina gisoo ko la fi dàq jaamu yàlla. waaw mais xamal tax dama lay tontu ci ñaari facettes yooyu. ku ma fi ëpp jom xamal tax. maanaam bari na ñoo xamante ne tey jii ñu ngi lay xool di la yërëm wala ñu ngi lay xool tey di la dëkkal fenn fi. li la dal bu leen daloon ñu toog seen kër gedd àdduna. ñaareel bi mooy li tax man yoruma garaatu doomu aadama. waaw parce que delloo si nit suñu borom kilifa diine yi moom lañ fi nekkee. delloo si nit suñu ci yàlla. waaw mais tey yaa ngi gis Lafagne VIP tey mu sol short comme nii. ne ci jàmmam dem doxee soxlaam. mais kooku yaa ngi koy delloo suñu borom. chaque jour ñaata nit ñoo ma naan yaa ngi may delloo suñu borom ñaata yoon. émission bii ñuy def buñ paree di nga gis commentaire nit ñi maa ngi leen delloo suñu borom. macha allah loolu moom yàlla na law bu baax a baax a baax. mais ki ko xamante ni man ñu bëri ñuy foog ne sama handicap bi ma ko amee yàgg na mais sama handicap bi ma dalee yàggul 2017. 3 ans nga dem ba doon référence ci monde entier. ndeysaan léegi kon est-ce que yaa ngi xalaat comme un jour nga créer lu mel ne comme mën nga football. non mënoon naa football trop surtout góol. góol yaa ngi mel ni ku gën a ay. lafañ naa nii rek. lafañ naa rek. yaa ngi commencé xasaat sa bopp de. te non lafañ naa nii rek non lafañ c'est que maanaam lafañ ak njàmbaarte mënu cee deñ. mais lafañ la. te gis nga naa la wax benn affaire nga xam ko képp ku yàlla teg natt. muy dund ak moom ci àdduna surtout le handicap lafañ ji. yàlla def na ci yow courage boo xamante ni boo ko yeewee courage boo xamante ni à 10 000% la. ndeysaan maanaam boo ko yeewee da ngay raw say morom te àdduna ku la gis da lay yéene jàmm. te yow da ngay nekk sa jàmm. maanaam soit yaa koy yee wala nga bàyyi ko muy nelaw mooy courage bi nekk ci yow. parce que yàlla fu mu jëkkati dara rek am na lu mu fay teg. non macha allah parce que li ñu bëgg mooy est-ce que tamit lafañ yi am nañ ay kuréel goo xam ne que yow parce que dama gis nga sol benn t-shirt bu tudd nouvelle vision handicap. waaw yëkkat mu xool. waaw mu ngi nii waaw mu nekk nii. muy lii yow yaa ko créé. waaw sama yëfi bopp la. sa yëfi bopp. waaw. nouvelle vision handicap mu ngi tekki. ba léegi handicap yaa ngi ko ci dugal de mënoon nga fi dugal. waaw NVL. xam nga nouvelle vision lafañ. waaw parce que yaa ngi xeex moo français toujours yaa ngi koy dugalaat. déedéet demal la. demal la non moo boobu mënut a ñàkk ci waxtaan bi. yaa may dégg. waaw mais moo booy xeex la yow déjà baatu handicap dafa la handicap mooy. ñu xoolee beneen facette. ci lafañ yi. waaw kon am naa raison de elle moo fa waroon ñëw de. waaw d'accord non dama la ko tekki ci wolof rek. ci wolof. parce que xamoon tax da ngay commencer ci dara. man maay le seul. buy défilé ak prothèse. teew mannequin nga teg ci. bu baax ba mu bëri doole. waaw. mannequin kon kooku damay défilé da ngay défilé. ci kii yu podium yu mag wala yu ndaw yi. bu baax kay podium yu gën a mag ci àdduna naa ko défilé. maa wax ak yow de. ragalu ma comme fan ak fan. bon waroon naa dem le 1er mars waroon naa dem Festimod mooy festival Nigéria bi gën a mag moo gën a mag d'ailleurs ci Afrique. ci Afrique waroon naa ci dem mais mujjul en tout quoi parce que ak corona bi. non àggale ci lii ba pare ñu ñëw sax. bon NVH mooy loo xam ne dama koo taxawal ànd ci ak waa Laser vélo. ñoom Asmalik Lay. ci ñoom laa nekk fa laay liggéey ci vélo yi. ànd ceeg sama ñoom DG ñoom Babis waa CMAX. CMAX ak sama papa Ablaye Diop. bon ñu koy borom MSD. Sénégal moo ñu ko jaral. Sénégal moo ñu ko jaral comprendre nga. bon ak sama benn jigéen bu ñuy wax Khoudia Mass. Khoudia Mass plus particulièrement ma femme Christine. voilà. yow sa jabar tubaab la de. waaw soxna nasaraan la am. te Suisse la nekk. waaw mu ngi Suisse. am nga soxna Sénégal wala. non déedéet. loo fi am gel wala. non aw ma fi gel de. déedéet. non sànq ma lay dégg ngay wax ak yeneen gel te. kañ la loolu ma ko nga tubaab. waaw mais est-ce que duñ dagg émission bi nga ko mel man mii non déedéet doon waxtaan rek. non Tektal TV tey laa fi jël. non da doon waxtaan. sama tànk baa ngi ji metti sax. non da nga doon waxtaan. non da nga doon waxtaan waxuma la da nga doon waxtaan. et bindal numéro Lafagne VIP ku ko soxla Lafagne bu soxla ndimbal ak ku bëgg a dimbali Lafagne yi nga def 78 bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir numéro bi soxal na àddina bi na ngeen ko fonk comme ni ngeen fonkee seen taatu gaal
numéro bi na ngeen ko fonk comme bu la rëccee rek ruux nga siiru de dafa 78 462 53 96 78 462 53 96 Lafagne VIP lii mooy numéro am na WhatsApp yow am nga Facebook de page Facebook. non am na Facebook lu ñu ci bind. L'homme heureux Mbaye. L'homme heureux Mbaye. L'homme heureux Mbaye. waaw d'accord moo nekk nii ñuy jàkkaarloo. waaw. am nga TikTok sa TikTok lu ñu ci def. déedéet. amoo TikTok. Lafagne VIP. Lafagne VIP lañ ci def. am nga Instagram lu ñu fay fekk. Lafagne VIP. Lafagne VIP. waaw. kon daal bii mooy original bi ku la toppandoo ñu xam ne du moom. waaw bii mooy original. léegi nag procès yi nga dëdmal pour bëgg ko jàppalee Lafagne yi lan la yan procès la. parce que NVA bi da nga koy jox Lafagne yi ñu sol wala da nga leen koy jaay. non NVH bi. NVH bi waaw. jaayuma ko Lafagne yi. lii mooy li nga xamante ni mooy dimbali Lafagne yi t-shirt yi. NVH bi. waaw. Nouvelle Vision Handicapée. c'est quelque chose boo xamante ni dama ko formé mu doon benn structure association boo xamante ni ma ciy liggéey ak waa Laser Vélo. ñoom Cheikh Max ñoom Babis. sama papa Ablaye Diop MSD. xam nga Sénégal moo ñu ko jaral. muy doon nit yoo xamante ni dañ ma ciy jàppale. t-shirt yi dama koy jaay. da nga koy jaay benn t-shirt bu ne 10 000 francs lay jar. 10 000 francs contribution la boo xamante ni maanaam yow da nga koy def. boo jëndee t-shirt bi. parce que dama war a def tour du Sénégal. hôpital yëpp dama war a wër hôpital yi. kon daal bu neexee ñu wax Adama Faye mu jënd 200 t-shirt wala 400. lu ci waay soxla t-shirt yi waaw. xam nga. kon daal ku bëgg ci t-shirt yi te bëgg a def lu baax nga xam ne ko jëroo bëgg ngaa jàppalee Lafagne yi da ngay def 78 462 53 96 78 462 53 96 numéro baa ngi noonu bind bi leer na moom ngay jot bu la neexee. nga indi conteneur yoo xam ne que ay ñoom Ramfal nekk Hollande ak yu mel noonu yéen nga xam ne que yéen ngi am ay occasion yenn tubaab yi di leen may yenn yi pour mu jëm ci Afrique kon kii bu ngeen ko dimbalee rek dina mën a gën a dimbalee parce que moom soxlawul ndimbal ci moom ci boppam ndax nee na bu laajee xeex mën na xeex bu laajee course mën na ko bu laajee daw mën na ko teg ci réew na kon soxlawul ndimbal mais ñi mu bëgg a dimbali moo ko tax a jóg kenn ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax Lafagne VIP ak waaw bon. liggéey bi xam nga ñu ngi ciy avancé bu baax mais tamit yéex na trop. yéex na trop. ci réew moo xamante ni Sénégal la ñu wax. est-ce que doo organiser benn grand théâtre rek kon léegi. gars yi comme dañoo bëgg ngir sal nga fekk leen foofu. mais loolu mënagul nekk. parce que mooy li ma la wax dafa. ana moo gës. waaw mais. doo ko wax moo gës xaalis bi mu yàq mu def ko fii. sa waay kooku. am yàqul. kooku beneen affaire la. beneen affaire la. parce que xam nga lu tax. mu ngi dooleel Afrique daal. non du loolu sax. gis nga xaalis dafa sax ci xol. alal maye ko yombul de. moo gës li muy def c'est pas donné à n'importe qui. man leer na man Sénégal fi am na ñoo xamante ni sa waay ñaari benn lam du yëngu ci loxo. am na ñoo xamante ni ñoo ko ëpp xaalis fuuf. mais moom mu ngi jël alalam moo Gates. xam nga de passage maa ngi lay nuyu mon frère. moo Gates nga jël sa alal. nuyu ATM Waly Seck aussi. Waly Seck xaaral àggale ci moo Gates ñëw ci waaye. xam nga neel ATM yaa ngi seetaan. ATM waxal moo Gates bu seetaanee lii rapidement man jarul mu may woo na woo Lafagne VIP mu def ci lu baax li continuer ci parce que ñu bare nga koy tagg ndax comprendre lim nekk ñu bari di ko xas ndax ñàkk comprendre lim nekk. mais kon lim nekk nag continuer gën a dëgër ci lu baax li leneen li nga xam ne que jàpp ne na njuumte la nag wala nit ñi jàpp ne njuumte la mu leeral leen loolu moom suñu yoon nekku ci nit moo xam lu muy def mais en tout cas acte bu baax bi ngay jël di dooleel sa téeri réew ak di dooleel yëfu nit ku ñuul Afrique loolu moom dañ la ci sant bu baax di la gërëm xaalis ba nag xamuñu fu mu jógee suñu yoon nekku ci na fi mu dugg na leer rek na leer naññ rek tamit yàlla musal la ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa ak yàqoog yàqule ak kasoog lu bon ak lépp yàlla musal la ci daal nga am jàmm ak salaam ak képp ku mel ne yow ñun nag bu nu jàppale bu nu def dara bu nu woo sax mais Lafagne VIP bii lañ bëgg nga woo ko directement ATM yóbbante naa la nag dégg nga ko mu gaaw Lafagne VIP waxal moo gét mu gaaw moo gét genre li muy def dafa jafe quoi parce que yow moom mu jox la 5 millions wala 100 millions bu la gën a non du man man lu mu joxe du doy gars yi ci jàmm yaa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla mais yaay distribuer moo tax waaw man maay distribuer mais dama la man lu pour man maa ngi ci jàmm parce que tey bu ma toogoon tey dama naan parce que lii dafa metti bu la dalee rek doo tal xalaat keneen mais tey boo demee ba ti ci xalaat keneen rek mooy li nga dal tey li nga dund tey bëgg nga xam naa ni mu méttee xam naa ñu des dañ koy dundee bu ma neexoon toog jàpp sama njàmbur yam ci sama bopp mais comme doon naa référence sama yoon nekku ci mais dimbali doomu aadama dafa baax parce que fii yàggul de 150 ans doo gis ko fi dund de 150 ans dañuy dee ñun ñëpp adduna bi donc nit ku nekk da nga war a mën a liggéey sa ëllëg moo géet waaw mon frère maa ngi lay ñaan dimbal
boo mënee jàppale ñi nga xamante ni waaye laago yu nga dimbali leen te yàlla ji rek tax. man maa ngi nekk di defar ay affaire dama war a def conférence ci hôpital yëpp. hôpitaux yi nekk Sénégal yëpp laa war def conférence bu ma demee hôpital chambre bu nekk surtout les amputés. nga waxtaan ak ñoom delloo si leen parce que lii dafa metti nit bu ñu doog a dagg cëram day jànnaxe ci àdduna. te gis naa li ngay def. te yaa ngi koy def te yàlla ji rek tax. seetoo ci numbal seetoo ci puukare seetoo ci dara ndax nekkoo sax Sénégal. fa nga nekk noonu bu dee star rek fa la star yi bëree. yaa ngi koy def te yàlla ji rek tax. donc ma lay ñaan pour nga ñëw soutenir ñu jàppale ñu te yàlla ji tax pour handicapé yi. parce que bëgg naa ñi nga xamante ne dañoo nekk ci feu rouge di yalwaan sax. tey jii nii bu ma leen mënee wutal benn table. ñuy jaay gerte caaf sax. nga teg leen fa ñuy jaay gerte caaf. te yooyu dinañ ci ànd ak Tektal TV. koy dimbali buy kii rek dinañ ko filmer. voilà nga dimbali leen te yàlla ji tax. te xam ni àdduna moom lu waay def sa bopp lu waay kenn deful la mooy. te gis nañ li ngay def donc waaye laa koy xaj nañ ci ndax ñoo gën a soxla ndimbal bi. moo géet. voilà maa ngi lay woo quoi. moo géet kon wuyul dégg nga ko numéro baa ngi noonu ñëwal ci Wally Seck tamit Wally Seck. non kooku moom il est spécial. moom am na lu mu def ba pare wala dafa am lu war a dolli. non kooku il est spécial barki alxuraanu karim parce que dinaa la wax benn affaire. gis nga mooy li ma la wax sànq rek joxe dafa metti. dafa metti. d'autant plus que Sénégal fii nii nit ki day kii Wally Seck yoru fi lu dul jeex. ndeysaan day góorgóorlu comme ñu ci des rek. yaa may dégg tàlli bi. voilà d'autant plus que teg ci loolu yëpp mais mu ngi tàlli di dimbali waate. di dimbali te yàlla ji tax. boot askan moo metti te wàll dafa boot ñëpp mon frère maa ngi lay ñaanal. xam nga di la wax ni la li nga bëgg yàq xam yàlla na ko yàlla defal jubal la ak sa soxna sa njaboot gi barkeel. amiin xam nga. Wally moom woo ko pour mu kii dafa def ba pare moom. non kooku seexuma ak moom yooyu sax. kooku sama frère la. man ak moom ay cousin lañ ay frère lañ. ñu bokk benn deret. kon Wally laal na ci Thiès daal. non loolu biti la fanaan tukulóor kuréel njéeme Marco Demba Galla Dior Baye. kooku loolu dafa fees. waa Seck waa Thiès nooy saa bi moom daa mel ne Thiès moom. te di ko wax ni ko. kontaan naa trop ci yow. genre affaire bi xew temps yi nii wax ji bari na gauche droite. mais fi nga ko teg foofu la. dal gi daal dégguma la nga wax ci. sa yoon nekku ci waxoo gis nga sawaay. àdduna moom mooy lafañ VIP rek chaque jour ñu ngi ko naan xoolal lafañ mu ngi ne short la sol lii ak lii ak lii. sama yoon laay mëne sama yoon nekkul ci li ci des. mon frère góorgóorlu fi nga teg sa tànk foofu la bu sa yoon nekk ci ay détails. li ngay def dafa neex loolu dafa fees. mu ngi tox léegi muy tuuru sax nii. léegi prothèse baa ngi deñ. yaa ngi soxla ndimbal waxu yaradi ko yi tamit wala. non garaawul. dafa fees. waxu langaasu xale yi tamit wala. mais may xale man 28 ans laa am. ay takki jaaro tamit lii ba mu neex. julli yaa ngi julli. bu baax. mais yii tamit xam nga boo bëggoon dem ci kilifa yi nooy def. kilifa bu ma fa bëggee dem. sama short laay sol. tekki jaaro bi wala. du ma ko tekki. li personnalité nekkul ci jëmmi doomu aadama. personnalité ci sa façon ngu wax lañ koy xool. ak sa ambition ci doomu aadama. loolu mooy personnalité nit. devenir une grande personne. c'est savoir franchir les obstacles de la vie. loolu mooy une grande personne ba def ñoo xam ñu ngi sol ay kos duñ dërëm. man maay grande personne man. barke Rasoulaay. mon très cher. Lavañ VIP barke Rasoulaay yéen a ngi ci Tektal TV ànd ak Lavañ VIP léegi tànk bi nag nii mel nii yow boo julli noo jullee. très cher. yaa ngi koy jàppe comme guitare. sama guitare bi mooy sama àdduna. non lii dafa fees. bu ma koy dindi dama koy dindi bu ma koy julli dama koy dindi nii. man mën naa taxaw julli comme ni ngay taxawee di julli. ba ma neexee tam toog julli. mais football moom mënoo ci dara. non mënoon naa ko mais gardien laa woon. gardien ok. voilà mais Sadio Mané woo ko mu def ci moom it comme mi ngi def yi milliard. ci jàppale kii Sadio Mané léegi nitu Thiès la. nitu Thiès la non Sadio Mané ñëwal jàpp ci Lavañ VIP mu ci seen projet bi mu bëgg pour jàppale Lavañ yi man mi ngi may yóbbaale sax moo tax xam naa ku déggul daaj bay yow ci commentaire dina ñëw yàq ma lu mel na xeme te ndigal la yow mi may soog a dab di soog a seetaan moom nee na handicapé moo français bi la Lavañ mooy bu wolof bi boo waxee bee kenn du la wax dara boo waxee bii ñu wax la dara kon ñu jàppe ko noonu rek mais dañ bëgg au lieu que ñuy tuutal Lavañ ñu jàpp ne ci société bi la bokk moom it mu jàpp ne ci société bi la bokk métier warul doon yolwaan kese dafa war a am yeneen métier dem ci Auchan yi dem ci gise yi dem ci liggéey yi laaj toog tan man ci dara ñu jox leen ko état bi jàpp ci Idriss Seck tamit jàpp ci comme mooy président conseil économique et social war na mën la jàppale Idi moom instant yi moom Idriss Yankhoba Diattara sama xarit la Yankhoba yaa ngi seetaan Yankhoba Diattara xam na sama papa sax aussi sama papa xaritam la man doomu Cheikh Tidiane Mbaye laa
Yankhoba Diattara dégg nga ko doomu Cheikh Tidiane Mbaye bu Sénélec la. voilà moom kon jàppale ko bu baax a baax. voilà quoi. bu ñu dimbalee bañuñu parce que. ak docteur Ndiaye aussi xam na. docteur Ndiaye ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk Thiès. xam nga nañ ma dimbali parce que soxla naa ndimbal gi. soxla nga ndimbal ak kanaan ñi am solo ci réew mi. Youssou Ndour ñoo jàpp ak kanaan waa diaspora bi. waa diaspora bi nag ok waa Tektal. Mami d'enfant Ousseynou Ly Fat Diop Dieynaba Diawaté ñi nga xam ne que yéen a ngi seetaan Tektal luy seen kun mata yërëm rek ngeen ne ma doomu wutal numéro nangam pour ma dimbali ko kon numéro bii Ramfal yaa ngi may conteneur foofu ci Fayland yoo xam ne que ci hôpital yi lay jógee ñëwal fii ndimbal baa ngi nii comme ci man di doon rek comme Tektal TV moom seen diaspora bi la Abdou Aziz Ndiaye yaa ngi France Abdou Aziz Ndiaye woo naa la bu baax a baax yow tamit borom réseau nga bàyyi xel borom réseau yëpp. Mohamed Diallo Baye Fall ak grand Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye borom diwlin ci. waaw Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye Aziz Ndiaye mi ci làmb ji. mi ci làmb ji waaw ñoom Balla Gaye. ñoom Balla Gaye. Balla Gaye ñu ngi koy jaalee Balla Gaye ndeysaan. waaw yal na ko yàlla xaaraa jën bu baax. turandoom boobu laa ko ak Sa Thiès Modou Lo tamit waxal ak góor gi si Dieng mu ñëw jàpp ci Pape Alioune Ndiaye mu ñëw jàpp ci kii góor gi si Dieng moom la benn yow ko jege góor gi si Dieng toog nii. waaye du yoon de. du yoon Lamine Ndiaye góor gi si Dieng Lamine Ndiaye nii toog borom France kon nag góor gi si Dieng moom day def lu baax. waaw mooy nuyu aussi sama jigéen ñoom Khoudia Mass. Khoudia Mass tuddal ko la neex. ay Khoudia Mass jigéen yoo xamante ni vraiment ñu ngi may jàppale moom mu ngi Italie. Aram doomu ndeyam. Aram xaritu Aziz Ndiaye. ak ñoom Sóoraale Ndiaye xam nga. Sóoraale Ndiaye aussi xam nga ñu ngi déggante samay gaañ lañ. ndeysaan voilà quoi état bi aussi bu ñu ñëwee dimbali. ñi nga xamante ni seen loxo première dame Marième Faye Sall. waaw Marième Faye Sall première dame ñoom ñëpp bu ñu mënee ñëw dimbali soxla nañ ko. parce que fii lu waay yow daal yan façon dimbal nga bëgg ci lu doon matériel wala xaalis wala jënd tiset. non. wala wutal gaay liggéey. parce que maanaam yii mooy but bi. parce que man damay xool. ci li ma nekk ba pare. parce que nit ci li nga nekk mënuñu la jàppale ci loo nekkul. t-shirt yi laa defar. waaw di ko jaay t-shirt bu ne 10 000 francs. pour dajale loolu dem ci hôpitaux yi. boo demee ñi nga xam te ne dañuy doog a. t-shirt ba qualité la. non qualité bu baax bi la. loo jaaree 10 000 sama lépp VIP la. lépp VIP la. man sama tur LV bi la fañ VIP. boo ko xoolee da lay jox Louis Vuitton te mooy marque bu gën a cher ci marque yi. LV nante nga. moo tax cher. ah di nga takk ñaari lool. génn ci loolu yaa may dégg. génn léegi. mais tubaab bi du comprendre wala. ça va da ko ragal de. ragaluma sama jabar loolu bu waree am day am. waaw moo tax man du ko comprendre man la loolu bu waree am day am. barki Serigne Saliou Mbacké. man kenn du ma noot. kenn du la noot. man loolu bu waree am par la force day am barki alxuraanu karim. te yàlla baax na. yàlla baax na daal waaw. da nga ko war ko yéene nga ko daal. waaw bokk na suñuy kii quoi bokk na suñuy xalaat. ñu ngi koy jëw en direct comprendre bu xamul li xew tubaab bi. léegi kon Suisse yëngatu léegi de léegi Lafagne VIP lan nga gis ne xaar ñu tegaatal la ci lu jëm ci sa activité ñu dem xoolaat leneen ñëwaat demal.
mbokk yi seetaan Tektal TV ba léegi ñu nekk ak Lavagne VIP gis nañ ci biir course bi tamit gis nañ koo xam daa mel ne moo la gën a yéeg fuuf gën la yegg de moom daa mel ne day tëdd sax di daw ni moom it Lavagne la moom nu mu demee noonu. kooku Lavagne bu mag la. kooku mooy ins. wallahi lazim kooku. kooku maanaam ci gëm-gëm. waaw. kullu kuy dox fii ci réew mi nii. wallahi lazim moo la gën a gëm yàlla moo la gën a doon jàmbaar. loolu muy def noonu vélo boobu muy def noonu di ci ànd ak ay. léegi yow sànq yaa ngi ne kenn gënu laa gëm yàlla kenn gënu laa doon jàmbaar ñëwaat ne moo la. waaw léegi man koo koy sam papa man. ok ins man mooy sam papa kon wax bu njëkk ba valable tul bii moo valable. non waaw bii moo valable nitu Thiès laa moo tax damay wax des fois wax nitu Thiès xam nga ins mooy papa yi kullu kuy am jom ci àdduna. vélo ay tànkam baaxul. non ins il faut ñu dalal ko fii kon ay tànkam baaxul. non ins day ñëw. ñëw tànk yi baaxul te vélo boobu muy tëdd noonu. maanaam des fois dina dawal ba wallahi dasi boo dendeeg moom sax day gis ni kii maanaam sonn na. ndeysaan. ndax xam nga vélo bu ay loxo dawal nga ciy dawal ay 200 et quelques kilomètres di dem fii ba ay Ziguinchor ak yooyu. neexul di yëg ci ay montagnes ak yooyu. neexul góor yàlla dëgg mooy kooku quoi. ak doomu ndeyam ñi muy àndal di liggéey ñoom Aliya. Moulay Sonko xam nga. Moulay Sonko Bekay Traoré. ak waa Legs Vélo encore une fois de plus quoi. parce que man aussi waa Legs Vélo fa laa nekk. ñoom lay àndal ñoom Asmalik. Weuz xam nga. gaa yëpp ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar quoi. vraiment xam nga. kon daal ins daal dama la fan nga ko de. non man dama ko fan ins. bu ma jugee fii léegi këram laa dem añi quoi. këram dama ko fan ba pare mu doon. kon da ngay xaaraan quoi damay xaaraan kay des fois waaw. mu doon nit koo xamante ni nit ku baax. waaw wallahi azim uuf ñëpp quoi. ndeysaan. barki Serigne Saliou Mbacké bu dee entraîné sax. maanaam nga xool sa kanam nga am noo koy xaw a def sax kenn da nga yërëm tollu sax buggul loolu day mer. maanaam ins daal maanaam jàmbaar mënut a weesu ins. barki alxuraanu karim man daal la yàlla defal jàmm. ak soxnaam gën leen jubóole njabootam gi aussi màgg ba di ko teral ins. amiin wallahi azim yaa fi ne quoi. yaa fi ne nit ku am jom nga ins. grand yàlla na la yàlla defal jàmm barki Serigne. léegi boo nekkee Europe yow fan ngay nekk Suisse ak fan. Suisse rek. ci soxna si rek. yàgg na. damay def feneen. kon xale jigéen dégg ngeen ko moom nee na ci soxna si rek la yem ci tubaab bi ci tubaab bi rek la yem yoonam nekkul ci keneen. encore maa ngi remercier ma femme Christine. que j'aime énormément. je t'aime de tout mon cœur baby. voilà tu es elle est ma fan number one. c'est ma première fan. de tous les jours de tous les temps. voilà je t'aime chérie. et je te dis voilà vis bien et puis longtemps avec moi. tu vois voilà je te souhaite voilà une toute bonne journée. amal jàmm je t'aime fort je t'embrasse de tout mon cœur je t'embrasse fort. chérie Christine. kon yow mbëggeel indo yooyu ngay dund de. maa tigi à moi. ma ne mbëggeel indo yooyu ngay dund quoi. non waaw. yooyu laay dund kay. yu kii yi quoi. waaw mais bien sûr loolu. yu sori léegi ban miracle nga mën a def nii ci suñu kanam ak tànk bi. tànk bi waaw. ban miracle. waaw. nii. waaw. nii xanaa. jug solaat ko rek toog. solaat ko rek toog. loolu dafa fees. yow léeg-léeg da nga am problème ci mbedd mi bay xeex wala waxu. damay xeex. booy xeex mooy def. bu may xeex. dóore rek nga xool. déet man du ma tooñ kat ma duma la. man kay du ma tooñ kat. non ba mu tooñee léegi dama leen. xeex ñaara koy def te man bu ma xeexul moom problème du am. man te du ma tooñ kat du ma xeex la man damay xeex parce que li ma waroon a xeex lépp ca daara ja laa xeex. mais dafa bëri nit ñuy yaradiku. te dañ lay gis ak sa handicap dañ lay xeex. nañu bàyyi loolu. mais balaa ngay nettali dinaa leen jox benn secret. benn secret waaw. bàyyi leen di joteeg nit ko am handicap. parce que bu la jekkoo da lay rey ndax buy xeex yow xol ba day bon. boo xoolul boo amul ruseel sa digganteeg moom ban da ngay song ak moom bu la jekkoo dana la rey. bàyyi leen ci xel. Lamine Ndiaye kay 30 secondes rek wool ñu fi góor gi si Ndiaye ah. Lamine Ndiaye 2 secondes. kon góor gi si Ndiaye Lavagne VIP mi ngi lay woo en direct ci kanam Lamine Ndiaye pour nga jàpp ci mbir yi boo leen mënee fexe ubbi lu rëy wala nga ubbil ko lu rëy moom daal bëgg na jàppale Lavagne yi moo Lavagne la bëgg mu bañ a doonati dara ci dëkk bi. handicap bi bàyyi ñu di leen yërmande gu mett gi ba jàpp ne parce que mais nan nga jàppe tamit handicap parfois tamit handicap façon yu bari la ñoom bët ak ñoom muuma ak yooyu sa yoon nekku ci yooyu. Lavagne moom sa ko dara waaw Lavagne la rek. Lavagne la rek. comme xam nga mais man moom de ma part personnelle ci ñi may commencé. man damay commencé ci li nga xam ni loolu laa dund. li nga dund ok. ñu waxante dëgg. je veux pas être égoïste. je veux pas être naafeq. damay commencé ci li nga xam moom laay dund mooy maanaam sama tànk bii ñu ni tippi dagg. mu koy dund tey ba tey jii nii
mu yóbbu ma foo xam te ne xalaatuma ko ndax sama àdduna. ndeysaan. yaa may dégg. ma ci sant suñu borom aussi di sant Serigne Saliou bu wér. parce que Serigne Saliou daf maa defal lu mu deful kenn. Serigne Touba aussi def ma lafañam man maa lafañ Serigne Touba. Serigne Saliou lu mu la defal moom. mais daf maa berndeel rek. da nga doon dem ci moom bi mu fi nekk. non man Serigne Saliou mosuma ko gis. baatin ngay waxee ok. ci baatin laay waxee daf maa defal lu mu defalul kenn. parce que fii lafañ référence gisoo ko fi de. non yow moom macha allah. kenn du man barki Serigne Saliou. kon daal bu lafañ yëpp mel ni yow jàmm am. waaw par la force. incha allah. waaw léegi loo fàtte am na maire booy tudd maire ba dëkk Kastoor xam nga de. am na waaw sama yaay Aminata Ciss. Aminata Ciss ndeysaan keroog maire bi ça fait dafa 2 ans daf ma demandé ami 2 ans. ndeysaan accepté wu ma ko ba keroog may toog ba si yàgg may xool ñi ma demandé ami. ma gis ko ma xool ko ma ne xaaral ma accepté ko. dama ko accepté ci saa si à la seconde précédente mu envoyé un message. ndeysaan ni ma man de yàggoon naa la bëgg xam et tout affaire yooyu noonu. parce que après ma toog ma ni waa man attends kii comme dama ko accepté rek te def na 2 ans kon kii mu ngi doon toog di xaar. ndeysaan ma message ko daal ni ko yónnee ma sa numéro ma woo la. boobu mu ngi ay 23 heures mu ngi jot. mu yónnee ma numéro ma woo ko téléphone mu ni ma li yàlla Cheikh Max foofu ci koñ mi la dëkk. Notre Dame du Liban bi. Cheikh Max nag lu baax la ni jaay ngeen bàyyi ko xel. non ay hamburger loolu dafa fees. ay àggale waaw non damay ñëwaat. hamburger pizza moo ko dàq ci Sénégal crêpe ak lan. tacos ak lan. ak ginaar entier bi xaw ma ak moitié bi 6500 la xaw ma boobu la ni jaay seex nga fay nekk waa Liban yépp fa la ni ndékkee fa la ni añee fa la ni reere Cheikh Max daal ku fa dem di nga am jàmm ak salaam xaaral ma joxe benn numéro Cheikh Max ku ci Cheikh Sow xaaral pour ku bëgg loo bëgg Cheikh Max rek defal nii Cheikh Max nag affaire baa ngi xaw a kii de ma def Max da ngay def 77 526 29 74 77 526 29 74 am nañ livreur Cheikh Max tamit am nañ tamit yooyu noonu toxu yooyu noonu mu tuddati si ça waaw yooyu noonu am na fa pour caaxaankat yi am na biyaar wala waaw amatu fa Cheikh Max daal lu baax nga fa ñu yaru ay taalibe nga fa asa ngi ci wet gi nag di jaay yére yu rafet taqaloog ñoom roqee nekkaat ci wet gi taal nekk en face di defar yii ñu toog sax moom moo ko defar taal décoration ñu continuer ci maire bi nag léegi barke Rasulullah waaw léegi maire bi mu ma woowee ñuy déggante mu ne ma man de man ak yow ñoo bokk jàngoro waaw ndeysaan te sama jëkkër dafa nelaw ma wéet loolu mat na at ndeysaan c'est-à-dire man kay xuma jinne yi la xuma sëñ Abdoulaye Diop xaas fii jekk na jekk yëngutu de après mi ngi lay woowaale waaw léegi maire bi après mu ngi déggante mun ma sama borom kër dafa nelaw daf ne mat na at ndeysaan xam nga moom ma daan kii affaire yoon te boobu ba tey man ñaari at a ngi nii maa ngi la bëgg a xam après ci laa demee ndeysaan ci guddi gi ma dem seeti ko ci guddi gi bi may dugg këram ay 1 heure jot na falaa toog ba ay 2 heures du matin ñuy waxtaan ci lu bari moom aussi mu doon jigéen bu jàmbaare te pourtant mooy li ma wax gëm-gëm dafa am solo parce que maire boobu bi ko li daleeg léegi mat na 8 ans ndeysaan mais man mi def 3 ans tey maa koy dooleel yaa koy dooleel ndeysaan addunaa ngi noonu de man mi def 3 ans tey maay dooleel maire bi te moom bi ko daleeg léegi donte am na courage mu ngi sol appareil bi tout moom day sax tëddee prothèse am di nelaw mais man mi def 3 ans maa koy man mi def le 3 ans maa koy dooleel tey gën a dolli sant bu baax di wax na tamit li naan dund bu jeexagul lu ne xaj na ci nit ki ngay bàyyi xel am yërmande dafay àgg ci boo gisee dawalkatu sareet bi nekk ci kaw sareet tali bi nga daan borom sareet dañuy fontoo nit ñi nangam jëlal sa mag bu góor teg fa doguma la jëlal sa bopp teg fa gis nga tey boo xoolee tey man ni may dundee mënumaa doon nit ku bon parce que yàlla bu yàqee rek yàq na bu defaree rek defar na yàlla sax buy defar day mel ni ko yàq te nit ku bon bu ko yàlla yàqee dootul defarootu ci àdduna man sama xol dafa rafet ba ma xam ko damaa yàgg ji nit lu baax barke alxuraanu karim def lu baax ak am solo te bis boo nekk ci tolof nga koy xam bu la ñëpp bàyyee da ngay wéetoog suñu borom ndeysaan moo tax nga ne doyloo yàlla tamit dëgg ci yow lépp a ngi ci kon daal Tektal TV ngeen continuer abonné Tektal TV ci YouTube bi defe naa loolu nga fàtte wala loo bëgg wax loo gis ne waxoo ko ci ñi ngay woo nga Sadio Mané woo nga Mo Götze
woo nga Wally Seck woo nga Youssou Ndour woo nga Gorgui Sy Dieng ku des waa Laser Vélo ak kan waa Cmax ñoom Aliou Ndiaye grand Aliou Ndiaye ñoom Khadim Sow grand Khadim Sow moom wax ko mu joxe sérité bi Khadim Sow mu joxe sérité bi grand Khadim Babis bi mu ñëwee joxe na sérité bi Babis joxe na sérité bi moom dafa war a jënd ci t-shirt yi Babis bi mu ñëwee jënd na 5 t-shirt 50 000 francs grand Khadim dafa war a jënd ci t-shirt yi kon tàllaat t-shirt yi ñu gis ko bu baax t-shirt yi qualité la 10 000 francs lay jar. waneel beneen côté bi ginnaaw bi du t-shirt bi mais contribution la. contribution la nga xamante ni. pour yow mi bëgg a def lu baax te yoroo million yoo joxe. moo gét yow kenn jënd loolu la ci yow ñuqil lu am solo rek. non yow ak Wally ak. non moo gét damaa bëgg mu jënd ci t-shirt yi ñu gisee fekk ko mu sol ko. jeex na kon nan ko jox. tey mu bi dafa war a wër àdduna. dafa war a wër àddina. te lépp ci ndimbalee la rek. man sama loxo jotu sama ginnaaw. te maa ngi jéem pour dimbali waate xaalis bi defar t-shirt yi. sama téléphone laa jël jaay ko defar ci t-shirt yi. ndeysaan kii xam na Babis xam na bu baax ni ma commencé. fi mu nekk nii looy liggéey lu bokkut ak loolu. jaay fëgg jaay. waaw lu ma romb muy jaay rek ma jël jaay. business man nga ko. barki Serigne Saliou. barki Rasulullah yal na yàlla gën a barkeel rek bu baax a baax. léegi koo fàtte koy sant ko gërëm waxtu bi dab noonu defe naa dugg nañ ci yëpp. waaw. lu la ñor rek waxal sa télé nga nekk. maa ngi gërëm waa Tektal TV. di gërëm encore une fois plus waa Laser Vélo chez Max. sama xarit yëpp. sama jigéen yi. am na ku jigéen koo doon wax di nga ko may dédicace bu ko fàtte. ku ci mel ni Tigi non fàttewu ma ko. kookoy Tigi daa. fu mu nekk yaayu Faa. yaayu bébé Faa. ak sama beneen yaay bu ñuy wax Gas Ndong. mooy ki ma xëy tey suba di ma wax jure kooku. mag moomul benn yar. mag mu réew la ka. waxuma ko de. waxoo ko dafa sonal daal maanaam sama yaay jooju Gas Ndong mu doon sama yaay ju baax. moom Dakar fii moo ma uuf daal wax dëgg yàlla. xam nga parce que man damaa yemale sama tànk ak sama loxo. du ma dem boîte du ma baali du ma dem fenn bu ma génnee. chez Max laay nekk. wala ma nekk ci Laser Vélo. du ma dem doxi lu ñàkk fayda yemee ma noonu sama bopp. maa ngi sama kër wala chez Max wala. voilà ci Laser Vélo wala sama kër yaay. donc maa ngi leen remercier ñu ñëpp aussi di gërëm sama rakk bu jigéen Aïcha Mbaye samay frère Ismaïla ak Thierno Abdou Aziz xam nga Papis Latouf aussi sama meilleur ami voilà di gërëm ñoom ku jëmaas aram sumay jigéen Lorine Bleu Lorine Bleu aussi sama xarit la bu baax voilà jigéen bu jàmbaare aussi xam nga maa ngi ku lim daal gërëm Babis dëgg yàlla voilà di Sow soxna jaara bu Washington aussi moom bi ma defee émission à la 2S ndeysaan mu yëkkati xaalis bu bari may ma xam nga ndeysaan voilà quoi ni ma fajal sa soxla ndeysaan voilà waa diaspora bi maa ngi leen di woo bu baax xam nga ngeen jàpp ci liggéey bi waaw voilà numéro baa ngi noonu ngeen jël naa leen ko joxaat waaw gërëm nga Babis gërëm nga Cheikh Sow waa Cmax as léegi bii nag yow moom bii moom yow yaa ko moom bii man maa ko moom waaw incha allah dama koy sol def ci émission dégg ngeen ko waaw mi ngi nii Lafagne VIP dégg ngeen ko ak Tektal TV di leen wax tamit lépp lu Lafagne VIP war a def ci lu baax dinañ ko ci gunge mu doon suñ contribution ba bu muy jox maire bi bu koy tegal table ak fu mu mujj Lafagne tamit bu mu ci mën di doon parce que parfois sikk mën na nekk ci nit ki mën na nekk ci ku lafañu ak yooyu képp koo xam ne que jàppale na la ba taxawal la dara ngir yàlla nag fexeel ba bu ko yàq fexeel mu am ca ndam nga am ca ndam ngeen am ci ndam farlu bu baax parce que liggéey nit ñi fii am na ñoo xam dañuy liggéey di ko fay am na ñoo xam dañuy liggéey ñu di leen leb duñ leen fay am ñoo xam dañ leen liggéey ndogal ñëw dal ci lépp ngi ci biir mais comme dafa bëgg a defar rek jàpp leen ci kum ci jox dara nga téye ko junni loxo fonk ko comme ni mu ko fonke moo géet góor gi si ñeent doomu nday Lamine Ndiaye yaa leen jàppale ñu bokk waaw kon léegi xam nga balaa ñuy tàggatoo dañ lay indil nga fecc ambiance yi ngay fecc nii non mais yooyu moom waaw léegi ñu nga tëjee fecc bi kon léegi jeex na léegi gis naa nag jàmbaar nga trop man leen rek laa mas a gis loolu la të bi ma la xamee ba léegi yéeg Tektal TV est-ce que lay Tektal TV métti na de damaa yéeg waaw da nga ne laa maam nga xaw ci ñaxtu quoi ne fii moom waaw mais waaw parce que dafa sori mënu maa weesu lafañ de lafañ laa de warmaay laaf di naaw ne lafañ laa yéeg 4e dafa metti génn ci nga ne nii barke Rasulullah kon fàtte woo kenn ñu daal yéene leen demee Jacqueline Ndour xam nga waaw borom fee Ngazobil Jacqueline sama xarit aussi xam nga sama jigéen yëpp dootoo man daal wax dëgg yàlla jigéen ñi moom voilà bëri naa ci ñoo xamante ni dañ may jàppale quoi dañ may jàppale ci lu bari wallahi lazim
donc maa ngi leen di gërëm bu baax te di leen remercier di leen wax ni leen kontaan naa trop ci yéen yàlla na leen yàlla defal jàmm ñi ci am jëkkër yàlla boole leen ak seen jëkkër yi ñu jur njaboot gu barkeel ñi ci amul jëkkër it aussi yàlla may leen ñu am ay jëkkër yu baax borom kër yu baax voilà yàlla defal ñëpp jàmm Sénégal jàmm ne fi xam nga aussi te ngeen di ñaanal Lafagne VIP parce que mënul dara day góorgóorlu rek pour ñenn bégal ñenn ñi donc voilà aussi yenn commentaires yu ñaaw yi aussi tamit de temps en temps ñu bàyyi ko parce que àdduna amul solo man li may def pour yéen la bu ma ko yemale woon sama bopp du ngeen ma gis du ngeen ma xam mais li may def pour yéen la ak ndimbal la ci ñenn ñi te ñenn ñi bu ñu ko soxlawul am na ñeneen ñu ko soxla donc wax yu ñaaw yi dafa war a mën a ñàkk daam ñu wax yu ñaaw waaw des fois ma dugal vidéo ñu may saagaak ay yow dangaa war a dem toog jàpp sa njàmbur ak yow bu la lii doyul dara doot la doyul li ma dal la mooy seen yoon lu ci seen yoon ku ci am looy téye ku ci am looy wax nga téye ko pour sa bopp boo xoolee sa bopp rek di nga gis sikk maanaam te kooku di wax kookoy Lafagne bu mag bi waaw Lafagne xel day am maanaam moom leer na yow mii sa xel mi baaxul maanaam yaa ngi fi nii rek mais mënoo lijjanti dara loo wax penalty la loo bind penalty la loo def penalty la lu amul njëriñ quoi docteur jëlal image bi donc kii dama soof kooku loo wax penalty la kon gërëm nañ équipe technique bi naa daloon Mohamed docteur Wade bu Casamance borom këru Ganga Wade papa yi Mimi Wade nekkoon ci caméra bi Baye Massamba Diop bëgg yande di ko yot waxagu ko ay at ak ni mu ko yot nee na nag problème bi dafa sérieux wul te yande dafa sérieux moo tax dafa bëgg a bàyyi ba ay côté 2022 mu jege takk soxna wax ko yande benn yoon boobaa nag nee na la Youssou Ndour waxoon rek du la rey du la fees nee na daal kon yande kii nu mu tuddati papa yande nu mu tuddati Moussa nga jàpp ci jaara soxna jaara nga jàpp ci Sadibou nga jàpp ci ngeen jàppale ko di gis nag kun yaakaar may ko soxna mais kii kun dimbali may ko soxna lan mën a doon Baye Mass moom ak yande kon noonu lay demee Petit Sow nekk ci équipe technique bi soxna May Diop réalisation bi Tektal TV gërëm nañ waa diaspora bi ku ci mel ne ñoom Awa Ndiaye nga xam ne que mu ngi defee émission foofu ci Tektal TV Awa Ndiaye ak xaritam Awa Ngom Mbaye di jaajëfal Mami d'enfant Paris Ousseynou Ly Allemagne Dieynaba Diabaté Allemagne Ramata doomu Ousseynou Ly ak tamit nu mu tuddati Nogay Diop mi ngi Allemagne Ñaaña Dia mi ngi Allemagne moom suñu dëkk waa Cologne yépp ak tamit équipe bi nekk Allemagne FC Africa Cologne Sadio Mané Gana yéen ñëpp ngeen jàpp ci équipe la boo xam ne que dafa war a yéeg première division di ko ñaqanteeg Bayern ay africain moom ko président ba doon africain di Ousseynou Ly équipe bi sponsor yi war a ñëw mu war a màgg kon joueurs yi nag ay Nigériens ak yooyu ñu ngi ciy def seen xaalis kon Sadio Mané bay ba ngeen gaaw dem defi ko foofu club bi màgg am sponsor yi mag ci biir sponsor yi sax ngeen gis Tektal TV nekk ca kon ñuy dóor Bayern bu baax a baax Leroy Sané yéen ñëpp jàpp ci. bon mooy gërëm aussi sama grand Cheikh Niane. Cheikh Niane boo xamante ni ñooy ànd ci affaire vélo yi. ak soxnaam sama yaay. xam nga ñun ñëpp ay nit yu baax lañ. di aussi remercier waa Teranga vélo. ñoom Nassirou Gaye ak ñoom grand Matar Diouf. bu résidence Lat Dior. waaw maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp quoi. di leen wax ni leen vraiment kontaan naa parce que tey bu may yegsee fii tey ci vélo. ñoom ñoo ma njëkk a dawaloo vélo waa Teranga vélo yàlla na yàlla dooleel leen. amiin gën a yokk seen taxawaay quoi te li ngeen di wuyootu yàlla gën leen ko defal. te di wax aussi benn bonne volonté laa bëgg. waaw. kan moo may dimbali benn bonne volonté. waaw kan si. parce que comme damay compétir ci vélo yi. waaw dama bëgg benn vélo bu baax laa bëgg. vélo bu baax mooy dimbali jëndal ma vélo carbone bu baax. moo gën suñ koy sarap waa leen koy sarap ñaanu moo tey pour def sama poche. waaw waaye di ñaan loo xamante ni. dañ ci amee rapporter leneen. benn vélo bu baax laa bëgg carbone ku ma koy dimbali jëndal ma ko. parce que aussi war nañ dem ci Jeux olympiques yi. état war nañ ñoo dimbali ñu dem ci Jeux olympiques pourquoi pas Sénégal ñu dem ci Jeux olympiques yi. handicapé buy dawal vélo. cycliste coureur Matar Ba kon yaa ngi dégg. ministre Matar Ba xam nga. ins mu ngi fi ins mu ngi préparé une instant bii nii pour dafa war a am compétition Europe. nañ ko jàppale. ndeysaan xam nga parce que ins soxla na ndimbal boobu noonu donte tey jii nii mënoon la boppam mais soxla na ndimbal boobu. comprendre nga parce que tey jii nii bu ñu demee dañ naan. waaye Lafagne ñett dañu jóge Sénégal ñoo toj fii wala ñoo fi def lii. donc nañ ñu dimbali. te yow mën nga yu miracle moom. non man da nga yëngal. du ma nit. doo nit. lan la aw rab la waaw.
kon nag xaas la lay woowal. waaw xaas waaw moom sama doomu ndey sax waaw Abdoulaye Diop xaas moom sama kilifa la sama xarit la xam nga gisante nañu benn yoon moom bi ma gisee ndeysaan moom ci boobu jour boobu man ak yow ñoo taxaw ñoo àndoon mu ne ma yow de man maa lay jox sama numéro te pourtant laaju ma ko ndeysaan dañ maa ne nuyul kii rek kii mooy diw ak lii ak lii mu ne ma yow de man maa lay jox sama numéro Abdoulaye Diop xaas kon nga fàttali ko mooy waaw voilà quoi bàyyi ci xel daal ci moom mu jàpp ci tiset yi wala ci kii parce que moom it kuy def lu baax la kuy def lu baax daal mi ngi nii vélo bi nag moom Wally Seck mu gaaw ci parce que ñooñu sax dañ leen di yu mag yi ay ñoom moo gës ak Wally ak Sadio Mané moom waaw déedéet bay 16 millions ñu man ma séntu gars yi joxe 200 millions yooyu nga naan lan ñoom góor gi si Dieng bu nu laal yi de yéen sant ñu leen vélo bi de góor gi si Dieng Sadio Mané Gana ak moo gis vélo bi ko sas Lamine Ndiaye waaw vélo bi ñu sol ko Lamine Ndiaye kon Lamine Ndiaye waaw vélo bi moom vélo boo xam bu seere ba seer ay côté 16 millions 17 la. non vélo bi jarul lool de. ñaata la 900000 rek lay. 900 kon bi ban nga ma doon wax buy 16 millions 17. non boobu bi ins di tëdd la. bi ins di tëdd la ok waaw kon léegi nag bii ñi nit da nga koy sant ñu mag ñi da nga leen sant yu mag yi ñu ndaw ñu sant leen ñu ndaw ñi yenn yi ñu sant leen yu kii yi comprendre parce que tey boo gisee kër milliardaire boo gis rek am na ku fa yeewoo ko di fayee ko 60000 francs léeg-léeg li koy indi tegi di 10 000 ak 20 000 ak yooyu tax foofu la lay bàyyi nga yem fa rek nit da nga am ambition yu rëy li nga mën nga defal ko sa bopp li nga mënul ñu dimbali la ci te nga jëm ko ndam Tektal TV ñu gën ko yaatal xewal dëkk loraange dak jaajëf Lafagne VIP kontaan nañ ci yow Tektal TV ca kaw ci kanam merci